borom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aaja. salaamaaleykum fidèle ami internet yéen ñi di ñu baaxoo waaye diñu safoo saa su nekk fii nga xamante ne moo di seen chaîne de télévision Serigne Babacar Diop TV mbégte rek lay am saa su nekk contentement teew fii ak yéen seen émission bonheur conjugal secret de couple kon nuñ koy faral daal defee rek tey dañoo seet si suñu benn kilifa bi nga xam te ne kenn dootu ko présenté fii si Sénégal dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo ñu daal di wéyal suñu waxtaan sëñ bi ça va na nga def. waaleykum salaam wa rahmatullah auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah xawnu ko yaa muhiinu wa bika nastain di leen fay nuyoo di nuyu bokk internet yi di leen wa ahlan wa sahlan marhaban bikum. macha allah gannaaw ba mu nuyoo ba pare rek dañuy daal di wéer rek suñuy waxtaan suñuy question nag suñu première question daanaka sëñ bi dañu bëggoon xam tey lan moo tax lan la jigéen boo xamante ne daa bëgg a ëmb maanaam jigéen boo xamante ne dafa bëgg a gaaw a ëmb naka la mën a def. waaw jigéen moom bu fekkee ne mu ngi sëy bu fekkee dara jotu ko te deful benn pexe bu tee mu war a ëmb su sëyee jëkkëram tam wér dara jotu ko te deful tam benn pexe bu tax bu tee mu mën a ëmbal jabaram boobaa ëmb dina mën a am nu mu gën a gaawee waaye nag dinay am loo xam ne danay tax jigéen bi gën a am fécondité maanaam nen yi gën a am doole lu mel ni suy jël huile abat soda loolu lu baax la ci jigéen su fekkee dafa bëgg gaaw a ëmb gerte kemb tam di ko yëy ndiir tam di ko yëy yooyu dana tax jigéen buy sëy gaaw a ëmb su defee rapport tam ba pare mook jëkkëram du pare rek daal di jóg xam la ma la wax fi nga xam ne jëkkëram àgg na tëdd ci kawam ab diir bu ko defee loolu bu dee jigéen boo xam ne femme xam nga dafa am ñaari façon jigéen dafa am jigéen boo xam ne femme fontaine la ak boo xam ne femme puits fontaine ak teen ñoom ñaar en général jigéen bi nga xam ne fontaine la mooy gën a gaaw a ëmb ki nga xam ne moom femme puits la ndax xam nga teen daa xóot ndox mi sori nit ki bu si dee ut ndox il faut mu sànni baag bi dem ba ca suuf fa ndox ma nekk mu door a mën a am ndox bokkul ak nag fontaine nga xam ne ndox maa ngi ci kaw soo ubbee rek jot ndox ñoom ñaar mooy ñaari jigéen ñoom dafa am jigéen bi nga xam ne fu mu toll dafay tooy mu ne femme fontaine moom en général pour mu ëmb dafa yomb bu sëyee rek day jugaale de beneen jigéen bi nag lu gën a bari moom bu sëyee ñaare mën na faju door ëmb benn te itam jigéen bële bi nga xam day gaaw di tooy kooku ñaare moom itam mooy gën a am bànneexu sëy bu dee jigéen bi nga xam ne gaawul tooy muy femme puits bi moom am na si ñu bari ci xeet googu du ñu yëg bànneexu sëy ndax dañoo sori léegi nag jigéen bi nga xam ne bëgg na gaaw a ëmb na fexe ba buy sëy balaa mu sëy bu mu naan ndox su sëy itam ba pare bu mu naan ndox xam nga wala balaa mu sëy bu mu naan ndox bu sëy ba pare bu mu naan ndox na moo tam lem na moo tam soow piir yii bu ko moytoo rek fexe bari di lekk gerte kemb wala mboq wala ndiir wala xabat sawda bu amee graine bi wala huile bi bu ñu ci am di ko jëfandikoo dana waral mu gaaw a jàpp ëmb bu dee jigéen bu wér mais nag bu dee jigéen boo xam ne dafa am lu mel ni trompe yu bouché wala infection wala siti wala
ay règlam normalul wala am fibrome wala kyste ovarienne wala myome yooyu dina waral jigéen ay règlam du normal dina waral tam mën na sëy ba sonn du jàpp ëmb bu dee góor itam su amee jabar fekk jabar dara jot ko muy sëy te mënul am doom feebar yi bokk na ci koy waral hémorroïde bi bu yàggee dina koy def yàq mànn yu góor ba nga xam ne dootul melokaanu li ñuy wax dootul fertile maanaam du mën a ëmbal lu mel ni ki ndoxu siti bu yàggee dina koy def lu mel ni azoospermie mooy feebaru sperme la moom ci feebaru sperme la bokk wala oligospermie wala asténospermie yooyu yëpp ay feebaru mànn yu la mooy waral mànn yu am ay malformation yi ci dee day gaaw day bëri wala yi duñu am bopp wala yi duñu am genn wala ñu gaaw a dee maanaam balaa ñoo def 72 heures dañuy dee duñu mën a fécondé wala varicocèle moom itam góor ñu bari am nañ ko xamuñu ko sëy lu yàgg at ñaari at juróomi at fukki at ak juróom ñaar fukki at yenn saa yi sax ñu sëy ba wàcc ay jabar yu bari te duñu xam ne loolu leen dal ndax jigéen ñi mën nañu ñàkk doom ci sëy bu góor ki xam ne sama soxna si mënul am doom mu muñal ko ba mu nekk mag mu support mu ut sax xale mu jur sax beneen doom jël ko jox ko loolu yëpp ngir góor moo gën a am compréhension ci wet googu bu dee jigéen la su sëyee xam ne jëkkër mënul am doom day tas sëyam ndax kaa yooyu fii ñun chaque fois ñi fii ñëw di faju ci yooyu bu ñu ñëwee dañ lay wax ne la sama jabar bi mu toogee ba xam ne dama am problème mënuma ko amal doom daf maa ñaan baat te bu dee góor ñi bu ñu xamee seen jabar mënul am doom dañuy muñ wala ñu takk ñaareel bu téye itam ñu téye ko lu ñu ko war a téye yëpp ñu téye ko di ko jox dépense di ko dëkkal di ko dalal xelam sax naan ko lii ñàkk doom du dara boo ko amul tam man maa ngi sa wet fépp foo xam ne rek war na faa taxaw mu taxawoo ko fa mais bu dee fii jigéen ñi moom li ñu gën a def mooy bu ñu xamee ne mënuñu am doom rek seen jëkkër mënu am doom dañuy ñaan baat wala dëkkee xuloo ba seen jëkkër mujj leen wàcc wala di ko wax yoo xam ne du neex te sëy doom bénéfice la ci alal bénéfice la ci sëy te yàlla tax lañ wax ak bëggante ànd sëy jàppalante suturaalante kenn ku nekk si ñoom fu mu mën a féete moroomam rek féete ko fa kenn ku nekk tam fu mu mën a dimbale moroom dimbale ko bokk gis-gis bokk xalaat di waxtaan di déggoo bañ a nëbbante bañ a weerante bañ a xastante yaa may dégg yooyu yëpp mooy waral lu ñuy wax bonheur conjugal comme émission bi xam ne mardi bu nekk dañ koy def ñu ko defee mardi xëy na mekk dañ koy mën a diffuser liñ ci wax lépp bonheur conjugal secret de couple ndax loolu moom mooy àdduna ndax àdduna mënul am te nit ñi meññu di judd di dund di faatu ñeneen tam di judd ndax ñaari doomu aadama muy aadama ak xawa ñoom ñooy mooy le père de l'humanité bi nu muy toll yëpp ñaari nit ñoo ko meññ kon sëy mooy fondement wu àdduna. dëgg la dagguma la sax mais dañuy faral di gis ne couple yi bari da siy tas est-ce que ñaari couple yi ñoom ñaar ñiy dencante waruñu mën a dem di saytu seen yaram ci côté boobu. waaw ji nga góor ñi moom dañuy yàq a jóg pour seet seen yaram jigéen ñi tam bu ñu jógee parfois balaa ñoo jóg seeti seen yaram li ñu njëkk a dal mooy dañuy jàpp ne rab moo leen jàpp ndax comme
dañuy retard wala sax def nañ avortement benn ñaar kon wér nañ seen jëkkër tam wér na ndax ëmbal na bu ko defee dañuy daal di dem ci ñi ñu yaakaar ne mën nañ leen faj ci wàllu ay jox leen ay ñaan ak ay saafara di leen reyloo ay bëy di leen suurloo bañ sonn sarax bu nekk ñu def loo leen ko te fekk ne du loolu moom mooy liy solution luy saafara ak joxe solution ndax nit ki balaa ngaa faju war ngaa xam leen daal ba noppi ndax kenn ku nekk la mu xam boo ñëwee day jàpp ne loolu rek mooy feebar ndax ñi faj rab fi mu ne bëri na nit dem ci ñoom bu leen waxee benn signe ñu ne ko loolu rab la ndax dañ koo jàng ci téere ne yooyu ay màndarga ci rab la bokk bu ko defee ñoom dañuy jàpp ne rek comme jàng nañ ko mos nañ ko lire ci téere kon dañuy wax ni lii rab la fekk ne jigéen bu nekkee jànk yuy gis règle muy metti lool ba sax fan yooyu su fekkee élève la du mën a jànge bu fekkee day liggéey du mën a xëy jàpp ndigg li jàpp biir bi jàpp tànk yi day mujj tëdd dina naan espace fond dina naan lu ne dina ko naan pour bëgg métit bi nga xam ne moo ngi koy jànkuwanteel dañ te fekk ne loolu dañ koy saafara muy règle douloureuse jigéen dañ koy am loolu ñaaree nag jigéen ñu ko am bu nee ba am jëkkër mën nañ seelu yàgg duñu am doom ndax kaa yooyu moom dañ koy gis lu bëree bëri jigéen tam bu dee sëy bokk na ci mandarga yi nga xam ne dana ci xamee ne léegi mu ëmb muy su fekkee ne bi mu sëyee ay réglam dafa normaloon jekk caag règle yi commencé am ay espace waa ay retardu 5 jours ak yooyu ñaare yooyu su ko defee defar ko soo moytul ñetteel bi yoon rek ëmb lay doon wala biir bi di raf wala wet di raf wala mu dem ba sentir ni yaramam soppeeku na maanaam jigéen ñaare bu kiyee yooyu rek ëmb dina ci mën a topp bu defee moom daal yooyu yëpp rek ay leeral la yoo xam ne dana baax ñu ko fi indi moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aaja